bu loolu weesoo ñuy fàttali ni njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ñoo tàbboon ñaari fan ci weeru avril def ñu elimaanu jëwriñ yi daat ñuy sas nag ne nañ ko jébbal ay proposition yoo xam ne dafa war a yombal ñu tabb jëwriñ yooyu nga xam ne ñoo ko war a jàppale ci liggéey bi ci suñu kilifteef pour que fa ñu bëgg a yóbbu Sénégalais yi ñu yegg fa. loolu moo waral suñu taxawaay tey bii ndax liggéey boobu def nañ ko diñ ko war a defee jébbal ko président de la République muy gouvernement bi nga xam ne mooy bu yees bu Sénégal tey ci fukki fan ci weeru avril muy gouvernement boo xam ne nag namm nañ ci mu doon gouvernement bu bees ak bu yeesal gouvernement boo xam ne li tax sénégalais yi woteel président Bassirou Diomaye Faye mooy jàpp nañ ni bëgg nañ li fi newoon ñu jëlee ko fi bëgg nañu li tubaab di wax rupture am gouvernement boobu loolu mooy taxawaayam muy gouvernement boo xam ne it lañu seq ak sénégalais yi wax kook ñoom te tënk ko ci baatu projet muy mbébét di ñu am ñun ci Sénégal te tax sénégalais yi wóolu président Diomaye Diakhar Faye ba woteel ko ci téeméer bu nekk lu ëpp juróom fukk ak ñeent ak lu tegal projet boobu nga xam ne moom lañu yaakaar ni dina andi coppite gu sax ci biir réew mi gouvernement bi projet boobu la war a méngool wala moom lay méngool muy gouvernement boo xam ne ñaar fukk ak juróom ci ay jëwriñ la masalan li ñuy wax ministre waaye nag comme lii woon suñu yitte mooy ñu def suñu kéem kàttan ba wàññi gouvernement bi ni mu doon toll mu ci am yoo xam ne ci ay ministère dina diis trop ci benn mbagg moo tax ñu jël ay naayib toftal leen ci yenn jëwriñ yi pour ñu jàppal leen ci liggéey loolu moo andi li ñuy wax secrétaire d'État nga xam ne mat nañu juróom gouvernement bi nag li nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe ci ay tegtal wala ndigal ci gouvernement bi mooy na nekk gouvernement bu jege askan wi bëggatuñu ministre yoo xam ne bu ñu leen fasee ba tabb dañuy sori askan wi duñu xam lu xew ci réew mi muy donc gouvernement de proximité muy gouvernement boo xam ne bëgg nañu mu yeesal ci fànn yoo xam ne day jëm ci li tubaab di wax efficacité mooy xarañ ci jublu ci loo xam ne njëriñu Sénégalais yi kese la ci base boobu nag le président de la République wax ni li mu bëgg mooy gouvernement de résultat mooy gouvernement boo xam ne dañu war a gis jeexital ci jëfinam waaye it résultat yooyu ñu war ko am ci ay poñ yooyu bokk na ci programme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ne ci lañ ko falee mooy lépp li jëm ci njàngale mi yar bi waaye li jëmit ci yëngatu ak xëyu ndaw ñi ak jigéen ñi ñaareel bi mooy dund gi nga xam ne seer na ba ñépp yëg ko ci réew mi mu war a doon yitte gouvernement bi ba ci fan yi di ñëw ñu fexe ba dox ay jéego yu wóor ci lu jëm ci wàññi dund gi ñetteel mooy lépp justice ñu teg ko ci maandute teg ko ci respecté sàmmonteeg li nga xam ne mooy àq ak yelleefu sénégalais gu ne waaye it lépp lu jëm ci sellal ci ni ñuy yore
li tubaab di wax bonne gouvernance lépp lu jëm ci sellal ak lépp lu jëm ci saytu ni ñu yoree alalu réew mi ni ñu yoree koom-koomu réew mi ak ni ñuy yoree ressources naturelles réew mi. ñeenteel bi di lépp lu jëm ci moom suñu bopp ba li nga xam ne surtout ci wàllu koom-koom nag ak ci wàllu li ñuy tuddee ressources naturelles mooy li nga xam ne yàlla may nañu ko ci alal goo xam ne mi ngi ci suuf wala mi ngi ci géej gi wala mi ngi ci feneen ak feneen ñu fexe ba di ko fokkati suñu loxo. juróomeel bi mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo ci Sénégal daal jàmm lañu mus a xam, demlante lañu mus a xam, kàllante lañu mus a xam, kafante lañu mus a xam, amul xeet amul waaso amul diine ñu fexe ba loolu ñu gën koo dëgëral ci réew mi ndax loolu mooy li ëpp solo ci réew mi. loolu mooy tegtal yi nga xam ne président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na ko mu war a doon lii doon laytaay ci xale nu gouvernement bi.